mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV la chaîne d'actualité. nee na gotit am nañ fa fukki weer ak ñaar yoo xamante ñoo bokk benn néeg nee na xam naa ci moom loo xamante ni kenn xamu ko nee na xam na ci man it loo xamante ni kenn xamu ko nee na kon nag léegi nee na sëñ Cheikh nee na li mu lay sant nee na man day maa ngi fi nee na maa ngi sa gannaaw nee na lépp loo nekk du ma ko yëgee nee na jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu déglu sëñ Modou. digganteeg Serigne Saliou Touré lu ma wax mu ne ma moom Serigne Sidi mii sëñ Abdoulaat ak sëñ Saliou dañoo yëkkati tur woo xam ne Serigne Touba secret boo xam ne ñi ko am amut ci kaw suuf nee na ñu jox ko sëñ Sidi nee na sëñ Sidi ñëw fekk ma ci nii ma ko waxee ni ma sëñ bi day lii am loolu sëñ Saliou Touré ko ni ma it ànd nañu ñu yëkkati xasida su ma yëkkatee ba ne ma nijaay yow neexoo baat waaw kon moom lii mu wax fii def ko santaat nañu bu baax xam na ne la sa waajur woo waxoon andi ko fii nii sëñ Saliou Touré dina leen yeggale ci yàlla ñun de bi muy ñëw ci Bamba ji lañu judd 1888 doom yi mag la waaye Cheikh Abdoulaye la ma ko waxoon def na ko ñun day ku dëkk Thiès yeggale na la ci yàlla mooy tijaan murit xaadir ku mën a doon tey juddoo Thiès ndax wax na benn bés ni maa ngi ñaan yomal xiyaam bu ñu demoon ba yomal xiyaam ñu taxaw ñu ne waa Thiès gépp nan maase dem feneen man Saliou ma dina leen fa te yéen waa Thiès nga dem àjjat jërëjëf. sëriñ bi Mbàkke dañuy yëkkati kaddu yoo xam ni kaddu njabootu sëñ Saliou Touré gépp la te ki ne ci bopp bi di sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba mi toog ci sa kanam kaddu la nag yoo xam ni ni mel ci xol yi du mën a génne noonu ci làmmiñ yi ngir fi bis bi toll ci ñun waaye liñ lay njëkk a feeñalal nga xam ni loolu sëriñ bee ko wax sëñ Cheikh moo ko wax ci kaddu boppam nee na bis bii day diis na gann ci xoli taalibe yëpp waaye sa teewaay bii day seral na lu bare ndax sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ñëw ci bis bi fii ci kër sëñ Saliou Touré ñun ñëpp ñu jàkkaarloog sa jëmm ji nii xam ne yaa toog loolu seral na xol loolu xanaa ko xamut ndax nun xam nañ ni lépp sëriñ Abdou Lahad nga ñëwaat toog ñii di sëriñ Abdou Lahad kon yaay démb yaay tey Mbàkke ñu ngi lay seereel ni nii ko sëñ Modou Ngom waxee ci kaddu sëñ Cheikh Touré noo ngi lay sant lool te it sunu yaakaar dolleeku na noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool ndax am nañ ci yow yaakaar sëriñ Cheikh itam mu ngi wax ni mu ngi lay jébbal cant goo xam ne cantu njabootu sëñ Saliou Touré gépp la mu jëm ci sëriñ Mountakha ndax defal nañu loo xam ne day sedd na xol lool wan nañu ni lam nu daan wax démb ak bërki démb ci digganteem ak sëñ Saliou Touré firndeel na ko bu baax a baax ci jëf yu bari yu mënta lim lii ay kàddu yu cant rek la yoo xam ni lii nu ci jote génne sax xanaa lu yàlla dogal la mu mën a génn waaye fi xol yi toll ci tiis ak xol bu sedd ndax ñaar yooyu moo yemb tey ci sunu xol yi tiis yu mooy kii nga xam ni rek mooy lu ku kenn xamut ci ñun ki nga xam ni sunu ndimbalul adduna la ak àllaaxira ki nga xam ni mënuñu koo fay ki nga xam ni amul wutaat ci kaw suuf ci sunu xol yi bu nu xëyee gisatuñ ko loolu aw tiis la waaye boo bàyyi ko Tuubaa nag di sëñ Tuubaa nga xam ni yaa nekkoon démb yaa nekk tey nga ñëwaat toog fii ci sunu kanam loolu day xol bu sedd dañ ciy am ak xel mu dal mi li muy def ci sunu xol du mën a ànd ak wax ju jërëjëf Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu
mu ñëw fekk Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké indi fi Serigne Saliou Touré jële ko ci Serigne Saliou Mbacké mu nekk mbokku deret di waajur di nijaay Serigne Saliou Mbacké jaarale Serigne Saliou Touré fi mu war a jaar bi war a nekk ci moom lépp nekk ci moom muy xam-xam ba ak yar ba ak xam àddina gi fees dell ak fulla nekkoon murid saadiq moo tax sëriñ bi jël ko indi ko fii bi sëriñ Abdoulaye waxee Cheikh Saliou mu ni ko li nga bëgg lépp am na ci jëm ji di sëriñ Saliou Touré moo tax mu indi ko fii ci Kees muy fu jafee nekk ndax ci biir dëkk bi diine yépp am na fi tariqa yépp am na fi sun mbokki Njaasaan yaa ngi nii sun mbokki Ceneba yaa ngi nii sun mbokki Tiwaawan a ngi nii waa kër maam Cheikh Saadi bi ñu ngi nii waaye kenn mësu koo jam mësu koo yab masala mësu koo jam ndax xam-xamam bu sell ak yaram bu mat ak muyitam bu nekk ci moom ne loolu moom sëñ Cheikh Thioro xam na ko ci sëriñ Saliou Touré bi ñu ñëw fii Thiès ku ne xam na ne ay taalibe ngi fi woon ñu daan liggéey sëriñ Touba waaye keroog bi mu fi ñëwee toog fi ab diir taalibe yépp maase nañ ànd ci liggéey sëriñ bi te lim njëkk a génn ci ñoom mooy ay caaxaan ak i féewaloo ci xel bu rafet ak xam-xamam bu rafet ñépp xam ko ci moom nee na lim fi toogaloon sëriñ xalifa kullu murid sëriñ Touba nekk ko fii ci Thiès mate na ko sëkk te yan ba la muy diis diis mësu cee jamaj mësu cee juum mësu cee dox lu mu wët a dox ba lépp àgg fi mu àgg te ku gis jëbam ji ni mu dëddoon àdduna foo ko mas a fekk la muy sol boo ko xaymaa lépp ëppul junneeg ñaar téeméer te foo ko fekk na muy toog ca yar ba ak teggin yi yéen a ko gën a xam te la tax mu ko doon def mooy bis bi tey kon nag ñi ngi koy siyaar di leen seereel loolu nee na moom sëñ Cheikh Thioro ci jëmmam bi mu ñëwee fii ci Kees lépp lu mas soxla sa waajuram Cheikh Mouhamadou Bachir da ko daan demal ci Serigne Saliou Touré ba 1991 89 bi ko sëñ bi sañculoo Mbàkke Kajoor daa ñëw fii ci Serigne Saliou Touré ni ko sëriñ bi damaa jox kër mat na juróom fukki mètre wet gu nekk nee na ñun ñii jot a dem Mbàkke Kajoor xam nañ loolu mu boole ko ku ñuy wax Dof Cissé ak Moustapha Dieye ak ku ñuy wax Sidi Ñang ak Baddo Ba ak ñeneen ñu bari fii ci wet taset la dem jënd benn toolu filaaw ba Sëñ Saliou Touré ci ñeent fukki junni ñu dagg ko def ko ay xer mu jël benn ñu jënd ay seng yu barigo ci million ñu ñëw dem Mbàkke Kajoor am nañ fa weer ba këram gi àgg nee na loolu sëñ Cheikh Thioro sëñ Saliou Touré defal na ko kon bis bii bisu seere la moo tax bu di ko seere nee na ñaanu woon yàlla mukk gaaw koo seere waaye fokk mu seere la ko kon sëñ Cheikh Touré sëñ Cheikh Thioro nee na mi ngi fedd li kóllëre gi ci njaboot gi di ko jàpp neen lam la daan wax rek lay baamuwaat sëriñ Saliou Touré sëriñ Touba la fi nekkaloon te li mu war a def lépp def na ko te yoon wa mu leen tegoon yéene nga ca kon nag liggéey boobu yàlla na ko sëriñ Touba àggale ci yéen nee na mi ngi jaal ñëpp ne di ko jaale ci bokki taalibeem yii muy daay tasawur subaan bi nga xam ne Serigne Saliou Touré moo ko sosoon mu dem ba dugub néeg
nee na sëñ Cheikh yow dara ump la ci diggante tasawur subaat ak sëñ Cheikh Coro nee na kon lépp mi ngi koy jaare ci ñoom nee na jërëjëf waaw. Habibou ki nu ñàkk tey mooy Serigne Saliou Touré di ko yàlla baaxal di ko takkoog Serigne Saliou di ko sëñ Saliou yebbi ko ci moom waaye xoolal ni kees nekk frontière tarixa yëpp wër ko te musalaaji kenn masala ñëpp xemmamoon yoonu Serigne Touba ngir sëñ Saliou Touré bu nit faatoo nag yoonu xabree moo ka dem moo baax waaye bu sigil ndigaale bare kam bàyyee baax li baax di baax baax dem bàyyi fi ku baax moo gën gis naa Serigne Cheikh waxtaan na ma ak moom dalal naa xelam bàyyam liggéey na loolu ba nuy tukki loolu doon fi jóg Habibou. Sëñ Ablaye xanaa ñu barkeelu rek waaye dañoo dégg ay kàddu yu am solo léegi ñu wax ko sa digganteeg sëñ Saliou Touré. wallaahi ñu ne sëñ Saliou Touré romb na sa pir. jóge jeewal ñëw sa kër ni faw mun sañ ta romb sa kër te jaaru fa ziar ba mu ñëwee nga génn njaboot gi yëpp daal di koy jébbal kon loolu nga defoon tey jii nga ñëwaat ci gannaawam di ko feddali lii rek mooy kóllëre te matale nga ko ba mu mat sëkk loolu mënoo ko wax waaye ñun dañ koy wax waaye ñun sambaloon defal nañ taw féex fii ci jàkka ji ñu fekkee muy ci fulku bi jamono yi nga xamante ni buñu daan jàng fulku bi benn cafetière café kenn du ko jeexal waaye dem na ba fi ñu toll nii fulku yi bu ko sëñ Saliou Touré di def àdduna sépp ñëw fii Thiès nu ñu mel rek sëñ Saliou Touré moo ñu ko meloon ndax def na ñun loo xamante ni maa ngi ñaan daal li mu jàngale yàlla nañ ko jëfe yàlla nañ jëfe li mu jàngale lépp keroog bi mu ñëwee ci kër gi dafa ma ne ma génneel sa njaboot yëpp ma ñaanal leen moo di si góor te moo mujj ci Serigne Saliou ñu di ko jaale Cheikh Mahamadul Muntaxa lu ko ci war def na ko waaye jaal ko Serigne Cheikhum Serigne Saliou waaye jaale ko sëñ Moustapha Saliou mi nga xam ne moo yaayam ñoo bokk wenn waajur léppi sëñ Moustapha Saliou ànd na ko ak sëñ Saliou Touré kon noo ngi ñaan daal moom xam naa ne mi ngi gisee xaritam jërëjëf. da ngeen jëf. walla moo yegg si léegi ñu maase teewlu te yegg suuf ne ñëpp fekk suuf fekk na fi sëñ Jiili mu sëñ Cheikh Awa Balla ak Serigne Cheikh Sorong fekk na fi Serigne Cheikh Dia mu Cerno Abu Dia sëñ Maam Cerno dafa yebal sëñ Jiili ak magam ji nekk Tiwaawan muy Serigne Basiiru Mbàkke ak sëñ Xaadim Mbàkke ngir ñu ànd ak Serigne Koso Mbàkke taawum Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi ngi ci barab bi fekk fii Serigne Cheikh Dia mu Cerno Abu Dia ak Serigne Cheikh Sorong ak Imam Moussa Kayre Cerno Ibrahima Dia wu Cerno Abu Dia sëñ Koso mi ngi ànd ak Serigne Fallou Mbakke moom sëñ Abdou Latif moom Maam Mor Jaara di jërbaatu sëñ Muntaxa Lenge ak Serigne Basiiru moom sëñ Isaaka Mbakke ci Poroxaan ak sëñ Basiiru moom sëñ Maam Cerno ak sëñ Jiili moom sëñ Maam Cerno ak sëñ Xaadim Mbakke moom sëñ Maam Cerno ñu ñëw ci ndigal kon ñooñu ñoo fi teew Serigne Moustapha Mbar mu Serigne Mooda Aminta moom it yegsi na mi ngi ci jotaay bi fekk na Serigne Basiiru mu Serigne Saliou yegsi na ba nekk ci kër ga ak Serigne Amsatu Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad léegi la fi jóge moom it
kon ñooñu ñoo fi jot a ñëw ak ñeneen su ko defee kon ñu maase teewlu bismillah. salaamaaleykum. kuréel gi ñu may ñu tuuti sëriñ bi nee na ñu may leen ba mu yeggale ak gan yi rek ñu dellu ci njàng mi. sëriñ Ibrahima Dia mi nga ànd ak ay rakkam Thierno Bachir Dia ak délégation bu yaatu Cheikh Ahmed Saloum Dieng tamit teew na fi mi ngi ci jotaay bi démb mi ngi fi woon ba ci ngoon imam Moussa Kayre moom it dem ba tey mi ngi fi sëriñ Lamine Kane Cheikh Amidou Kane moom it yegsi na mi ngi ci jotaay bi Serigne Cheikh Soran mooy fi nekkal soxna Bintu Mbacke moom Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke diggante soxna Bintu ak Serigne Saliou Touré nag moom umpul kenn ci dëkk bi bismillah sëñ Chérif. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité.